Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum mbokku jullit yi mbokku taalibe yi su mbokku Baay Faal yi ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen jox kenn ku nekk sa wàccuwaay. Fas yéene dikk ak yéen tey ay tontu jëm ci gëstu ñu gëstu woon ci turu yàlla wi diggante mag ñi ak sikar nag buñ ko waxee xel yëpp day daj Baay Faal yi muy cor bi nga xamante ne nii borom Tuuba si boppam moo ko jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall ci saayir ak ci baatin. tur yàlla nag lu fi yàgg la lool ndax gémmiñ buñ ko bokk suñu borom di xar di ko sàkk tudd ko képp kennal ko moo tax bëri na li ci yàlla leeral ci alxuraan dikk na ci borom Tuuba indiwaat na ko ci téere yi maam Cheikh Ibrahima Fall pratique ko. kon sikar mën nañ wax ne ci Baay Faal Cheikh Ibrahima Fall moo ko daan defal boppam daan taxaw di tudd yàlla loole yi tamit ci la ko dongo yu royee di ko def ak moom gannaaw ba bi mu wujjee suñu borom xalifaam bi ko njëkk a toogal ci jotaay bi muy sëriñ Mouhamadou Moustapha Fall daal di wéyalee loolu ci nettali wax nañ ñu ne Baye Matar Ndiaye nettali na ni sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke mi njëkk wutu borom Touba moo yóndee ab ndaw ci sëriñ Moustapha Fall ne ko na fare yi di tudd yàlla ci la sëriñ Modou Moustapha Fall soññaan mag ñi ñuy taxaw di tudd yàlla bokk na ci mag ñooñu ñu ci gën a fës tey fekkee jamonoom ku ñuy wax Sidi Karim Diop ci mag ñooñee la bokk na ci Baye Aada Kassé bokk na ci sëriñ Ablaye Ndiaye bokk na ci Baye Matar Ndiaye bokk na ci Baye Cheikh Lay bokk na ci Baye Serigne Fall muy mag ñi nga xam te ne mën nañu wax ne ñooñee ñoo ci gënoon a siiw ci ñu taxawal tur yàlla wi ñooñu nag ci mag ñi ñoo ngi tarbiya dëkk bi ñuy wax guy ngeen ñu si ëpp ci ñoom foofu lañ tàmbalee ku ci mel ne Baye Matar Ndiaye foofu lañ ko jàngal sikar Baye Cheikh Lay foofu lañ toqee ci sikar si guy ngeen nag di dëkk bi nga xam te ne mi ngi féete diggante Xuru Mbàkke ak Daaru Xufuur dëkku maam Cheikh Ibrahima Fall la bu ñu sancal boppam daal di fay déedéet mag ñi kon ñooñu ñooy ñi nga xam te ne ñii ñoom ñoo jamono si Moustapha Fall daan tudd yàlla. sëñ Sidi Karim yaakaar naa ne gone yi xëy romb nañu ñeent fukki at jëm kaw kenn ñoom xam nañ ko ndax turu yàlla moo doon métier am sikar si ñu sikar seegal lekk di dox di wëndeelu ci moom la tàmbalee ndax tànk ba da daan métti mënut a taxaw benn place ñuy def bu sikar di déplacé gam doon déplacé nag ñu ne kon dañuy wër bu ñu wëree du tànk bi du taxaw boo dee tànk bi du newe loolu moo indi sikar dox di wër waaye boobu dañ daan taxaw benn barab si Sidi Karim la tàmbalee Sidi Karim nag daana sikar eer yu bari li ñuy wax njaaj mooy dang moom la ñuy wax dang loolu daana ko sikar daana sikar raay mooy sikar si ñuy sikar léegi daana sikar régal yi yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko koo xëy romb nga ñeent fukki jëm kaw xam nga ko bu jëkk moom lañ daan yóbbuwoon bu yóbbuwoon ko bay weñu ko nag loolu la yëkkati raay loolu yaakaar naa ne ñu bari ca mag ñi xam nañ ko te loolu bokk na ci ñi ko daan jiite di ànd ak ku ñuy wax Serigne Matar Ndiaye ak Baye Serigne Fall ak ku ñuy wax Cheikh Mbodj Minalaay ñooñu ñoo doon daanaan yi nga xam ne jamono Serigne Cheikh Fall Baye Góor ñoo daan jiite si kàr waaye booba ku ñuy wax Matar Ndiaye ak Sidi Karim moom moo ci gën a ràññiku Sidi itam daa bokk ci kër gi am mbawoor la ay bokkam ñu ngi njaareem te Mirina dafa ñëw Mirina Fall ay bokkam nga fa la faatoo Mirina kookee
kere ba Mirina ci ban côté la. mi ngi boo demee booy ñëw boo duggee booy dem Njaareem boo ñëwee ba biir Njaareem jógee garage di jëm ci kër Cheikh boo ñëwee ba fi ngay jël di jëm kër Cheikh Mirina ngi dafay ci wetu gànnaar boobu mooy penc Mirina waaw boobu Cheikh Rafal am na fa kër bis boobu ma lay wax sëñ Cheikh Fall Baye Góor mu ngi ko fekk Njaareem muy bisub Saraxam man tool waxtu takkusaan man mi ni sëñ boobu ma ñëw mu ni ma ndax ab rajo am na ci dëkk bi mun ko waaw am na xam naa fu ma am de mun na foo yaakaar ni fa la man ko xanaa kër gu mag man ma ku ko yor man ko ku ñuy wax Baara Fall day yaakaar naa buñ ca demee daan ca jot boobu Baara Fall muy bëkk ni ngub sëñ Cheikh Mbacke ma nekk kër gu mag sëñ bi ne kon dem ca ba ma demee mu nuyoo Baara wax ko li ma sëñ bi yónni mu ni ma sëñ bi dee ngi fi sëñ Cheikh Mbacke kon noonu ànd ba ma fexe ba nga gis ko nga leeral ko nii nga wax ban demee Baara di ubbi may dugg nu ubbi di bàyyi nu yem ci sëñ Cheikh Mbacke ma toog ma def sukk nuyu ko sëñ Cheikh Mbacke waaw ma ne Baara ni ko kii ko sëñ Cheikh Fall ko fi yónni mu ma lu wax man ko daa am taalibe bu mag bu baax bu wàcc liggéey ñu di ko ñaanal tey jii mun ma comme doon donc ku ñuy wax Sidi Karim man ma xam naa ko Sidi Karim ma daan sikkar man ko waaw ma daal ne Baara Fall man ko Mbacke man ko demal ko toppatoo ko rajo bi waaye daal sëñ Cheikh Mbacke daal di may ñaanal ma jóg li muy ñeema ànd ak Baara Fall ba ca magasin bu ubbi magasin bi génn rajo bi jox ma waaye amul batterie waaye ma jël naa rajo ba ampli ba yëpp ko ci oto sëñ bi fekk si sëñ bi kër Cheikh bi ma ñëwee ma nuyoo moom bàkkan ko sëñ bi nuyu neel man ma sëñ ban ko sëñ Cheikh Mbacke man ana moom man ko bàyyi bi kër gu mag moom awal rajo bi sax mais loolu day xéwal la moom man ko nag rajo bi daa amul batterie man moom du ca dara léegi bu ngeen demee ba war a dem Medina da ngeen di ànd ak oto bi bu ngeen demee ba fa ngeen di sikkare su ngeen géewee ñu ubbi capot oto bi banaan la ci rajo bi ngeen fanaane ci sikkar ba sa man sef noonu lan mujj def keroog yàlla ban demee ba nga xëy heure dem sikkari jot na sëñ bi ma ne ma dajale gone yi ma dajale ñoom ñëpp mun ma fi ngeen di yëkkatee sikkati wuti Medina ñu yëkkatee kër Cheikh wuti Medina ba ñëwee ba ci bayal bi xëy fa la war a sikkar mu géew ñu ubbi kapatu oto bi banaan da ci rajo bi ñu fanaane ci sikkar ba sa man sef ban demee ba ñaan sëñ Seck Ndiaye moom mi nga xam ne di jaay la ci Sidi Karim moo jël rajo bi sant sëñ Cheikh Fall Baye bu baax xamal mbooloo mi ni leen nun kat ab sëriñ doon loolu daa am ñun sëriñ ndax kii nga xam ne tey moo doon gidi ba Sidi Karim taxaw na ko taxawaay bu ma fekk sikkar si ñu ko sikkaral wax dëgg yàlla Sidi mérité na ko waaye sëñ Cheikh Fall mi ko defal na ko la mu bëggan kon nag sëñ Cheikh Fall nu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal loolu day xam naa ko Sidi Karim taalibe mu tudd sëñ Baye Cheikh Lay yow nag nga fekke woon jamono bu yàgg ci jamonoy sëñ Modou Moustapha nga doonoon sikarkat tamit Cheikh Lay boobu sax ñuy def tey di sikar benn yow yaa tax ñu di ko tuddee tey Cheikh Lay ñu bàyyi la rek nga sant ñu ay kaddu yu jëm ci wàllu tur yàlla boobu ak tàmbale bi ak nan ngeen lu tax ñu tuddee la ko rek. lu tax ñu fu ma ko tuddee man day la ma ca xaman booba day yooyee jamono day sëñ Tuubaa Fall day dañoo jógee guy ngeen góor a Fall di suñu jóor yi lu dem njëriñ moo di nuy lëggi ca man a war mu ne ba bëccëg mu ñëw ko naa Cheikh kat bu sikkarul du ngeen am mburu ñu ne jógal sa kër ma jóg si bi nga sa kër ba ma saab tàmbalit ma bisimilahi rahmaani rahim parce que sëñ Tuubaa Fall ndax laa ilaha illallah laa ilaha illallah
mu yàgg mu jox mu daal di ñu wut mburu boole noo ko Baye Abdoulaye yu mu yor ko indi jox la ni sa kër ba mu yàgg ñu ne lu Cheikh wax ma ne man sa kër te yooyu ñuy wax démb da bi ñu yët na ci benn ñu def ca ñu poñse ko mu lekk mu ne waaw kay yéen ñii ne fii di doomi góor ci wane di tudd yàlla di liggéey yéen doo nga la sa am noppali loolu day lan ca xamee ñu di ko man demee ca daara ji bu ngoon jotee ñu ne ma jógal yalwaan ma di ko yor bu ma dem fi yow sikkar laay baatul laa ilaaha illa daal moom la ñuy wëree dëkk bi lan ku sopp noonu sëñ Moustapha dindi sa sarax jox ma loolu la mu ca xam loolu sëñ Mourou Moussa la ilaha li ma tuddloo yàlla ci tur yàlla la ma jëlee ci daara ji recteur bi waaye nag nekk naa ci quartier ba 62 nekk na maa ngi moom ba 62. bi nga ñëwee ci si quartier kan nga fi remplacé. bu nga ñëwee ci si quartier waaw ci quartier. waaw ku ñuy wax Sidi Karim. waaw. booba maa ngi ci daara ji waaye Sidi Karim boobu moo yor si karkat bu mag yi ak Mamada Kassé. ak Mamada Kassé. waaw. Mamada Kassé mi ngi gaañoon. waaw. ñooñu ñoo doon si karkat yu mag yi. gannaaw ñooñu ku ñuy wax Mbay Sëy ca Touba Fall. waaw kooku jëkk doon si karkat bu mag Mbay Sëy. waaw. gannaaw Mbay Sëy Sidi Karim Mamada Kassé. ñooñu nag laa àndal di leen aw ba ma sut leen ba ma raw leen fop ñoom ba ku ne xam na ni moom maa la man ñu door maa bàyyi nag sëñ bi door maa jël nag ci daara ji dikk ma doonu si karkat ab tukki sax la ma jëkk a woo ne ma damaa bëgg ñu tukki daa bëgg a tukki te nga gunge ma waxal sa jëwri yi Modou Samb nee ko dama la bëgg a yóbbu ci tukki bi ngay def bu ma dee ma ñëw bàyyi la
Serigne Fall day li ma ci xam moo di man maa ngi nekkoon Touba Fall en 1952 Baye Serigne Fall nekk Gungeen ci li ma xam Baye Serigne Fall nag bi ma jógee Sam Fall dem Njata Siyaan Touba Fall am naa fa juróomi at ci sama xele Njata Siyaan ma am fa juróomi at am 1962 sëñ Cheikh Fall taxaw na Njata Siyaan yóbbu Sam Fall foofee laa fekkanteeg Baye Serigne Fall ci géew ndax li ma nekk Touba Fall booba pour tànk laa te ba Baye Serigne Fall moom jëmm la mat naa samp kër sëkk Baye Serigne Fall ba mu jógee Gungeen sëñ Cheikh Fall toxal ko Darou Fall nee na ma bu sëñ Moussa am tournée damay da koy àbb jëwriñam Baye Aliou Sarr bu mu boole ko Baye Matar Ndiaye ñu Baye Matar Ndiaye jiite ko mu nekk kanam Baye Matar Ndiaye Baye Serigne Fall wax na ma loolu li ma xam Baye Serigne Fall nag ku mën a tudd yàlla la te bëri woon yërmande lool tudd yàlla am nag yàgg na foo xam ne fii suñu borom da ko may dënn ak kaddu nga xam ne bu dul rajo da ngay def rajo amul da ngay def rajo am na ndax daal si kër dënn maanaam ñaare ñu daal jiite ñaare da ngay def ni kenn ay wax ndax ak dënnam ku mën tudd yàlla la moom Baye Serigne Fall nee na bi mu nekkee njëriñ fële Gungeen dem Darou Fall sëñ Cheikh Fall dal ko soxalee Darou Fall yóbbu ko Sam Fall foofee nag moom fekk nañ fa bu wér nga xëy ni daan dugg géew waaye li ma la wax yëpp lu jiitu loolu moom ma waxtu boobu ni ma sëñ bi daana ma ab sama jëwriñ mu ngi daan dem tournée boole ma Matar Ndiaye ñuy ànd di dëbbe waaye Sam Fall moom na ko bokk nekk mu jiite fa si garsi moom Baye Serigne Fall donte mu joo xam ne ji. ginnaaw bi nga xamante ne ni Cheikh Mouhamad Moustapha Fall wuy juna boromam ci waxi wuutu ci xilaafam ñu wax ko Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom it bokk ci sët yu njëkk ci maam Cheikh Ibrahima Fall nduru turóonoom ci doxin ak ci lépp ci jëfin suñu borom nattoo koy cër ci tur yàlla wi ni ko waajuram bu baax boobu ak maam bi daan defee ñenn ci mag ñi ñu limoon ci gannaaw ñooñee ñu ci ëpp daal di wuutu ànd ak moom ci tur yàlla bi ñu nekk ci nag di ci liggéey Serigne Cheikh Fall tamit indaale ci lu bees yàlla dogal mu góor ab dëkk tuddee ko Sam Fall wax nañ ne ci cosaan dëkk boobee boo ñëwee ba tund Sam am na dëkk bu ñuy wax Sam Seck wax nañ la foofu la tàmbalee Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma mi nga xam ne mooy sët bu njëkk ci borom Touba moom it ci boobu moo ñëw ba ci dëkk bi ne dëkk bii de tudd naa ko Xaqiiqatu Fall xaqiiqa buñ ko waxee ñëpp xam ne dëgg sëñ Cheikh Fall daal di ñëw ne leen nañ yem ci turu Sam bi tudd naa ko Sam mi nga xam ne fa la ñëpp di mujjee ci àjjana loolee li tax ñu si jaar mooy lu indi turu Sam Fall bi léegi ñu naan Sam Fall ba sëñ bi sañ ci dëkk bi gor ko daf ci jabar mag ñi ku ci mel ni Baye Serigne Fall fekkee na ko nekkoon na fa daan liggéey dem Baye Jibi Diouf mooy génération bi topp Baye Bara Combaan Baye Amdi Sarr Baye Moussa Thioune Baye Modou Diop Baye Alioune Mbaye Baye Abdou Sakour Ndiaye ak ñeneen ñoo xam ne ñoom bokk nañ ci mag ñi xam ne ñoom ñoo wuutu dëkk boobu nekk fa doon ay tuddkat yàlla itam yu mag te ràññee ko ñooñu ba ginnaaw ba mag ñi ba ñu wéyee ñoom ñoo jël seen wàll ku ci gën a ràññee ko nag ñu koy xam ci Baye Jibi Diouf moom ci boppam Baye Serigne Fall ak Baye Mata Ndiaye ñoo ko toqi maanaam ñoo ko jàngal si kër dongo yooyu nag ñoom dañ naan jéew di si kër maanaam di wër bu ñu ñëwaan ci dëkk yi war a màggal yi di géew di si kër ndax nit ñi boobu jamono gisuñu woon lu mel noonu
ndax jamono ñoom Sidi Karim Diop dañ naan taxaw di sikar wala ñu toog waaye géew boobu ak dox bi xam ne Sidi Karim moo ko indi fasul woon waaye jamonoy màggal yi daan xew la ko ñun Baye Jibi daan def su ko defee bu leen nit ñi gisee rek ne ñii ñana ñu ne ñii dañooy dongay saam yi ñooy dongay saam looloo war a ñu naan Sam Fall te bi looloo ko indi kon loolu moo indi cosaanu Sam Fall. léegi mën nga jël sa lumière. ndaxte nit ki bu ko adduna bépp day roy day wax ni mu doon te adduna bépp yéen a ngi roy ma ne ko man de sëñ bi daal war ne ma wala jibi ndax man ci aw balaa nekk ndax moom bu ñëwee xam li nga ko wax ma ne ma wol ko jibi li ko ñëw sëñ bi déedéet ci woon boobu léegi jibi ñëw sëñ bi wax ko li mu wax ba mu ñëwee kër laa mujjee dégg wax ko moom ndax jibi moom li mu àndee nag sëñ bi fa ñu àndee daa yàgg dañoo defee ni fii lañu àndee waaye dafa yàgg ndax da ko sëñ da ko daa wax sëñ bi moom da ko daa ni ko man du ma war sëñ bi ni ko loolu nga wax mu ne ko kon baax guddi Cheikh bi nga xëy moom la sëñ Cheikh Fall mu jëlef jaayam booba nonga Tuubaa Fall damaa génne ci daara ji xam nga noonu am yeneen néeg yu nekk fii ci daara ji ma génne fa mu ne ma kaay boobu ab yéen a fi nekk ci digg ëtt bi bi ma ñëwee nuyu ko mu ne yéen a ngi fabu jaaree ma ñu ne màggalu jaay ma suba la muy guddi Cheikh Ibra man ko am noo ngi fabu de muy sikkar si dama bëgg sikkar su ngeen mosaa sikkar si dàq si léegi teg ko ni ana Jibril mu am dama woon ma ko mu woo ko muy Jibril mu ko teel wax na li mu wax mi waxuma dara dama ñëw sëñ bi muy damay la xamal sikkar su ngeen mosaa sikkar na si dàq Jibril ni ko sikkarul yaay sikkar nu la neex mel ni yaay sikkar loolu neex mu mel ni mu ne ko mu ne ko baax na si guddi googu Jibril si na ba mujj na mu sonn ko suñu benn siyaat maa la dese ba mu si këree ba guddi mu woo ma ba ma ñëw moom Jibril mu yëkkat benn siyaat maa ak benn moto jox ma li ma nanga ko fonk li nga xam naa di tàggoo boobu loolu bokk lépp moom dégg nga sëñ bi ci boppam daal li ma ci mën a xam mooy képp koo xam ne kii yaakaar nga ko te jàpp ci moom tamit dëgg fa nga bëgg àgg moom li nga fa àgg li ma mën a waay itam ci sëñ bi mooy lenn mbiram mépp ci dëgg la ko teg képp koo gis mu la sëñ bi nee nangam ak nangam nga taaral ko ci sa xol lu ko xamal sëñ bi waxu sëñ moom daa yomb a xam waaw dafa yomb a xam lu wax lu waxul moom dafa yomb a xam ma ne fii waxu sëñ boobu bu leen itteel fi bu dëgg sama xol bi moo koy weddi sama xol ci boobu moo ko dul nangu li ngeen di dox itam lu mat a dox la ndaxte toll âge bi ngeen toll di dox di daa jafe ci jamono ji ndaxte amoon na lu leen mën a sëkkatal ba lii du leen ko tal waaye nag du ci yéen ki leen moñaale moo leen moñaale ci taalibe bi moom lu ñu si moñaale loo bëggul ba mënoo ko li leen di ñaanal daal seen i fan gudd lool ci dara yi Cheikh Ibra Fall ak sëñ Cheikh Fall mi ngi di topp tànkam yàlla na xëy sëñ Cheikh Fall wàllu daa ci tax leen am na yenn nag yu mu sëñ Mbàkke Madina gétt la woon ku ñuy wax Baye Balla Fall moo ko doon Tuubaa Fall ñu ko sàmm góor gi nag xaw a def ku bëggum soow bu ratee daanaka du ko yet sëñ bi bu ko sëñ bi laajee ñaare du ko ki sëñ bi ko defal ndànk bu subaa naa joxe nag suba mu daal di rungu nag yëpp li mu ko sëñ Mbàkke Madina ci peñum Daaru Xudoos kenn sëñ Mbàkke Madina wax leen na ku ci sa bët tegu aramal nga safara waaw kenn loolu wax si nag yooyu ku ci sa bët tegu sëñ Mbàkke ma xam si Mbàkke Madina moom doxantu ku ci sa bët tegu rek aramal nga safara waaw xam nga kooku moom doxantu lii ngeen di topp itam lu mat a topp la ndaxte noonu la dañ ne sàmb mënu kanamam man ginnaaw waaye ne ceex moom mën na kanamam man ginnaawam fii mu ne li ñuy wax dara mu bukk ci ba fii mu ne man dafa am tuuti lu ma jikkawoo sëñ Cheikh Touba Sam mii ñu tuddee tout tànk ma topp ko day nekk ci wàll bi daa am priorité dugg ci waaye du ñemewuma ko ceeg ñëwuma bisimilah du ma dem ndaxte fa ma doon yem sëñ bi laa ko yem
ndaxte man jaan ju ndaw gi mag damaa xamul ci matt moom benn la waaw jaan moom ul ju mag ju ndaw ku matt rek sa xel am ci lu nekk man foofu laa nekk li may ñaan daal yàlla sa borom may leen gërëm a yàlla dara gi Cheikh Ibra Fall wasalaam sant nañu bu baax jërëjëf Cheikh sant nañu bu baax ana ndox mi jël leen ndox mi naan ñoo dendoon ci ko lopp gibi na fii Cheikh Sène na fii na fii ba ko sëñ Cheikh Fall ba wàccee fii la ñu Touba Fall fii la ne nekk yàlla def sëñ Cheikh Fall boole maa ngi mu déggal ko nag lool ak ma nekk place lool nag ndax lu ko sëñ Cheikh Fall defal rek ñu doon ma ànd ak moom ci daaw moom ma ngi cosaanoo kaw la moom la jóge ñu fa kaw la léegi bañ indi ko ci daara ji mu doon fu nekk sëñ Cheikh Fall yàggul mu nelaw ñu topp sëñ Cheikh Fall ba waaw moom la cosaan ay bokk ba ñu kon Dakar bi ci parcelle bi dëgg la